لأولاد الشيخ الإسلام بالبشارة والنصر للأهل الإسلام. waaye maam Ousmane moom moo waxoon ma alaaji ne ko boo dajeeg Malick waxal ma ko ne ko ñaan naa ci moom yàlla ci ñett yàlla nangul na ma ko waaye daa ko sos ci ñett yooyu dana ma sutu fan dana ma ëpp xam-xam dana liggéey ci diine lu ma liggéeyut waaye maa ko wax nag diine liggéey ci diine lu ma liggéeyut maa ko digal ne jël tariqa tijaan sut ma fan maa ko digal ne ñaan doom ji ko sutu fan liggéey ci diine ak tariqa lu mu liggéeyut xam-xam maa ko digal bu xamee ne bind ci yónnent waaw loolu fa ñoom fi mu ne bon liñ def pare nañ ci dara xamul lu leen nit di teg ci kaw bànneexi bakkan ku duhut jullit wala ku duhut tijaan lu mooy yàlla dina la leen faxasal loolu kon sonn nañ ci ñaan moom borom Tuubaa mi noonu maam Mor Anta Sall dem na ci ba nit ne ko tuddee ko suma tur wi tur nit ak jinne bon dana tën nit ak jinne wax ko nag na jàng bu boobaa ci lay xam njëriñal li ma ko ñaanal yàlla waaw yooyu yëpp rawatina bon ma ala jéegi tëj yëg may gi xam nag ba def luñ defut ñoom ñaar ñëpp mooy xaje te xaje jëfe dem ci Seexu Tijaan te yoon jëfe yoon xamut kon foog ñaan waaw naka ñaani bi mu bëree nag ana ki xam ne booba moo amee woon maqaama bu Seexu Tijaan bi mu toogee ci fukki at yi xam ne bu ci lay génnee àddina bu boobaa mu laaj yàlla maqaama fu muy dellu ñu wan ko ko loolu tax ko ñëw Kaolack te booba mi nga Mauritanie bu fu maqaama bi dem la moo ko taxoon a jóg ak kan lay dugg moom la doon seet waaye xamutoon ci maqaama bi ànd ak faydu waaw biit li ciy jàng léegi xirli ya suuban fu dala wa xirli kullu sayun xayruhu wakkun li loolu baay bind na ko yan nag ma may gune yu baax dëgg-dëgg daal lu ne daal la ca gën yang nag ma ko jox kon ñaan nañ ba tey kon fekk yaa ngi man di tey gis mbiri jamono yu baaxut lu ca baaxut fexeel ñaan yàlla mucc ca fexeel ñaan yàlla sa ñooñ mucc ca ko anfusakum wa ahlikum musalal sa bopp ak sa ñooñ loolu moo tax nag buñ xàggee ci jaam bi war a fayu ci yàlla dootu seet deret de yaa ko def dañu la ko fay rek ñëpp xam ne yaa ko defoon ñu fay la ko li la yàlla teg ne la danga jotalal ma ko nit ñi doo ci xam mbokk de loolu tax keroog baay bi yaayam dikkee fekk mu toog ci piliyaan mun na yow mu fay ko na ko waaw man dafa bëggoon a def li gune yooyu def mu ne ko lan mu ne ko li ñuy wirda di ci wax li ñuy wax waa ko bëgg a def bu bàyyi funkee rek piliyaan bi fa damm bàyyi na tekk ci ndiit bàyyi rofal na yow bàyyi jóg taxaw rek dem ñu xam ne piliyaan bi fa dammoon te rofal mu ne ko bàyyi na ko rofal li ma yàlla jagale te jagale ko kenn ku mos a xenu li ma xenu bëri na de waaye benn ngi ci nii de mu ne ko mu ne ko mu laaj yaayam li mu waxoon mu wax ko mu ne ko ku ko mos a dox benn ngaay doo ci sa yaay ak sa baay doo xam mag doo xam rak te ñoom buñ la juree rek balaa la yàllaay teglu rek yàlla jël leen pour ko xàggee di xatte ci ñoom doo seet deret doo tax yàlla ne juruma li ma ko jigéen di mel ni ndey wax ak a bëri sëñ bi
li nga wax nag moom ku jur mënu koy xatte ci doomam wax nañ ma ko de bari lool ay leen ba nag ngeen ay baxee yàlla ci ko mën a jubbanti ci loola te fekk namut ci ko ko yàq namut ci moom rey namut ci moom xalaku